salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu suñ jibril ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaw bokk na ci Seydina Asan salaam daan aaye ngir nit ñi bañ koy def ndax ay lora ci nekk waaye njariñ ñëwu ci muy di foq ay baaraam nee na day waral nit ki lu mu yor day dem lu mu mën a investir lu mu rëy rëy mën na xëy génn ci loxoom ba dañ ak li nga xam ne mooy toog di yëngal say tànk sa tànk ni joor ak càmmoñ bi di daje maanaam tànk gauche ak tànk droite bi nga koy fenqale muy dajaloo di ko taqaliwaat mel ni kuy fecc boo am nañu toog def loolu nit ki fekk mi ngi koy def mi ngi seeg seytaane te bu ko defee doom judd na ci te loolu seytaane da tax mu mën ko seytaane da koy mën waaw daan na tere it tëdd dëpp ndax nee na nit ki dëpp fekkee day jaamu yàlla it war ko jox leer waxtu woowu bu fekkee malaaka yi ñëw di sol ko leer gi bu fekkee mu dëpp dañ koy romb dem jox ko keneen ki jaaxaan lañ koy sol wala ki nga xam ne dafa tëddee wet danañ ko bokkal daal di dem bu dee wërsëg la it noonu lay demee buñ fekkee mu jaaxaan dañ ko koy sotti fekkee mu dëpp dañ koy teggi dem kon tëdd dëpp bokkoon na ci lim daan tere bokk na ci li nga xam daan na ko tere muy weer ay yére weer ko ci lii ba timis fekk ko fa bàyyi ko mu fanaan boo weeree balaa muy timis danga ko war a weer yi loolu bokk na ci daan na ko tere bokk na ci sangu àllarba ak samedi ñaari bis yooyu daan tere ndaxte sangu àllarba day waral ay tawat ak jàngoor yu dugg doomu aadama bi ak sangu samedi te day wàññi wërsëg waaw day wàññi wërsëg bokk na ci yi nga xam ne daan na ko tere itam ci tukki ci bisu àllarba loolu moom def naa ñu bari xam nañ ko bokk na ci lim daan tere itam di ñandu ak sa loxo càmmoñ ndax nee na bokkata ñan loola ñandaxit yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci doomu aadama bi fu sell lay jóge ndax moo gën a jege ci yuru doomu aadama lay bàyyi ko te loolu lu sell la moo jege ruu gi te nee na loolu lu sell la kon loolu loxo ndijoor rek moo ko war a dékku ba ci booy jàpp itam sa loxo ndijoor moo war a raay sa kanam ndax jëb yi ngay dëpp ci suuf gi gën a jege suñu borom loxo ndijoor rek moo ko war a laal waaye loxo càmmoñ moom sobe rek li xam ne sobe lay laal warul laal bakkan bi nga xam ne wala ñandaxit yi bàyyi ko ci doomu aadama bi di ñëw loolu bokkoon na ci li xam daan na ko def nit ñi nag boo ko defee jamono jii mën nañ ne kii dafa salte waaye loolu mooy li xam moom moo war te loolu daan na ko digal daan na aaye di ñandoo sa loxo càmmoñ waaye daan na képp kuy ñand sa loxo ndijoor nga war a ñandoo bokk na ci lim daan aaye wat sikkim daka daan tere rawat na day wat sikkim bàyyi musaasi rek loolu lim daan tere la bokk na ci lim daan aaye takk kurus ci loxo loolu it Seydina Asan salaam da ko doon tere képp ku ma sa def dajeeg moom dana ko dindi bokk na ci ba tey takk seen wala takk lam loolu it mosul nangu ko def ci kanamam lu dul balaa mu laa bàyyi dafa fexe nga tàggali ko ak loolu. waa kay suñ jibli yi yëpp nag mi ngi fees dala jamono ñaa ngi koy def incha allah xam naa sax danaa ci ñëw ci groupe yi incha allah leeral ci yu bari soobee suñu borom ak di faral di def yenn leeral bayaan yi xam ne suñ daan na ko aaye loolu dana am solo incha allah jërëjëf loolu lañ jot a fàttaliku xañ na xel mi mën na am leneen lu ci nekkaat jëmmi jamono mën nañ ko fàttalikuwaat indiwaat ko incha allah. diggante Jolof ak Njaambur ak Kajoor ak Bawal li mu ci ramu ci ay nit tabbal leen ni àjjana xoolut seen sëriñ yoonam nekku ca xoolut seen yaakaar yoonam nekku ca tilim nga daal na ñëw fóot ba nga set tabbal àjjana jéng nañ la na ñëw dagg wàmmat yóbbu dem dugal àjjana am nga lu la gàllankoor na ñëw dimbale la xettali la danaan wax naan bàmmeel bu ma tiim suñ borom xamal na ma nu borom tudd lu mu doon liggéeyee lu mu nekkee barsàq bu demee àjjana xam naa ko bu demul àjjana xam naa ko suñ koy mbugal xam naa ko su amee xiwal xam naa ko suñ koy mbugal xam naa la koy dindi xam naa fa mu nekk ca mbugal ma ak lañ ko koy teg ak la ko lam def bam doon di ko def xam naa la koy dindi su amee xiwal xam naa la ko may waaw kooku jarul topp jarul yaakaar jarul gëm te bu ñu tooñ nit ñi na yombal na yëf yi takat yemul ci benn tarixa nag tarixa yëpp lay dugg di fóot seeni taalibe kii toog ni yont yàlla Adama la ko tuddee direct amul tur ci kaw suuf ne maanaam ko dox digganteem ak Adama déedéet yont yàlla Adama moom la mujj am kii toog yont yàlla Daawuda alayhi salaam la ko tuddee direct wutalu ko beneen tur ci kaw suuf kële yont yàlla Moussa ñaari doom la tuddee Moussa
waaw Moussa mu mag xam nga ko moo nekk Italie gi yéen yonent yàlla Muhammad juróom-benn la ko tudde juróom-benn sëñ Fallou la tudde ak Xaadim ak Maam Jaara ku dul ñooñu ay yonent la lañ tudde kii ku ko gën a bëgg yonent bi tayit nag fii laa la koy waxee am na mag ñu nekk ci dëkk bi sëriñ bi moo leen jox wér di Tijaan waaw wallahi mën naa ne la diw ak diw ak diw sëriñ bi moo leen jox wér di Tijaan jeex na daraan ànd ak bàyyam ñuy lal mbaraan muy wasifa ñu ngi nii toog am na ñoo xamante ni sëriñ bi moo leen jox wir de xaadir am na ñoo xamante ni moo leen jox wir de murit sëriñ bi xam nga atam yu mujj nu mu mel daf na nekk moom rek moo fi nekkoon ñi fi nekkaloon nekkatuñ fi mooy jiite lépp mooy defar lépp salaam ji mu sant itam ba tax ñun ñëpp ñu war a sant moo ma wax ci làmmiñu boppam nit du dugg àjjana te tuddut Abdou Salaam baa mu dëkk Daaru Salaam wala mu sant Salaam même buñ demee ba suñ borom ñi mu war a jéggal ñu tàbbale dañ naan wax fadduxuloo bi Daaru Salaam ñëw leen ngeen dugg ci kër mucc gi ana Abdou Salaam yi jaam yi mucc yi ñëw leen ngeen dugg moo tax moom mu ñëw daal di jël salaamam teg salaam jooji itam daf koo def ak pas-pas ak may ak daraja ak xam-xam bu wér ndax dina nag man suñ borom mi ngi ma def sama tur sooratu yaasin salaamun xawlan lu yàlla wax foofu ngeen defe danañ ko dàkkantale salaam xawlan day indi ay wax min rabbin rahim yi tukkee ci borom bindeef yi ku ko weddi rek sabara lakk la wa amtazul yawma ayyuhal ladina alam ahdi ilaykum ya banni aadama ya banni aadama waaw léegi nag Adama bu fekkee mooy jóg dox diggante nit ñi seytaane moom dafa wax ne moom dafa wax ne suñ borom moo ma bind xanaa li ngeen di jàng ci alxuraan gisu leen ma ñu ne ko déedéet xamuñu foo nekk mu ne suratu yaasin jàngu leen ko ñu ne ko ah kay mu ne ku ngeen di wax ne ngeen def ne moom la suñ borom di wax salaamun qawlan min rabbin rahim ku ma mooy kan moo indi wax yu dukkee ci suñ borom nee na suñ borom buy wax day wax ma dégg su may wax loo ci nit day wax ma dégg malayka yi nii ma leen wallahi moo ma ko wax danaa ko fekk malayka yi nii ma leen di gise laay gise malayka yi sotti ndox mi ñuy sotti balaa yi ñuy jël nit ñi sëñ bi rek nga daan toog ak moom ba mu yàgg mu ne la diw de mi ngi tàggoo malayka yaa ngi koy jël si dañoo fanaan Nouadhibou billahi barke alxuraan mu ne ma buñ demee sama waa kër dina am ko fa manqué ndax de am na ko fi jaar léegi tàgguma ma ngay jëli ak ruu foofa te xam naa yegg na sax waaw automatiquement sama xel ci yaayam la dem sama maam Jóoba ma ne moom moo fa am téeméeri at ak nangam sama maam rek ka fa dem mu daal di may ree sama xel moo dem lool mu ree ma ne ma ay waaye ndaw denc sa yaay rey sama yaay ndax sama yaay mag na xam nga bi ñu wàccee kan la ñu ne moo faatu sama rakk ko yaay mu xàqtaay ne ma waxoon naa la ko yàlla bañ na sama yaay mag la rek nga bëgg koo rey yow la fi sa yaay jógee nag dégg nga waaw nga xam ne ku doyen kii man la kim ñu joxoon mi di ñu jàngal alxuraan taalibe Serigne Cheikh Mbacke la woon dafa ñëw ci moom benn takkusaan fa la daan naa ne si ataaya ne ko Aliou Diop mu ne ko sëñ Cheikh de ni ma ko gisee bu dee ñaar lee mu dem mu ne ko mu ne démb damaa gis malayka yi sàppee ubbi benn buntu sëñ Tuubaa dugg ci seen biir jiital sëñ Cheikh malayka yi tëjaat buntu ba wallahi lii la wax keroog mu wax ko altine talaata àllarba alxames ajjuma samedi dimanche mu del siwaat fa ne ko Aliou mu ne ko Mbacke mu ne ko Cheikh Mbacke day dafa mel ni sëñ Tuubaa jël si na ko pour yóbbu ko àjjana de dimanche bi mu ko waxee altine talaata mu del si fa ñuy naan si ataay mu ne ko Aliou tey jii la sëñ Cheikh di tàgg ak room di tàggoo talaata boobee la sëñ Cheikh dem. Baay Ibrahima Ñas itam dañoo julli gee ba pare benn biddiw fàq nii jëm penku mu ne biddiw bi bu ngeen ko noppee gis Seexul Islam dem na moom de faatuwut ci réew mi. ànd nañu tam ci nit mu ñëw mu ne ko damaa bëgg suñu borom nee na nga jox ma addi ñetti téeméer fukk ak ñett te boobu mañ ma dénk 300000 juróom benn fukki junni ci jamono jooju. mais maire bi ne ko fukki dërëm yi raa yor mu ne ko xaalis du wax bu ma noonu wax danaan jëbbet wax ak man waaye dafa amul gémmeñ mu ne ko fukk yi yaa ñu wane ko biñ ëgg see njaareem lañ nag faatu na mu ne ko njotom laa doon laaj dafa jéggi di yóbbu añ rek camion bi fel ko mu daal di gaañ mu ne ko bu ma joxoon njotom nag dina dundaat ñeenti at te boobu mi ngi ma dénk juróom benn fukki junni te ñetti téeméer la ko doon laaj ak fukk ak ñett lépp lu mu mas a wax nit da nga ci teg sa bët